wani dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa ba nekk rek daf leen di indil ay xibaar. Kaliphone Sall ñëpp daal nañ koy ràññee wala ñenn ci Sénégal yi daal nañ koy ràññee moom nag yëkkati nay kàddu jëme rek ca Djiby Dièye mi nga xam ne rek dafa daal di feebar bu metti moom mi nga xam ne rek moo doon liggéey li nga xam ne moo di Automag foofee ca TFM moom Djiby Dièye mu daan def nag liggéey bu rafet moom Djibril Dièye mi nag jamono ji ginnaaw bi nga xam ne daal nay tëdd feebar bu metti te yàgg lool moom Kaliphone nag ni ki démb ci live yi nga xam ne daf koy daal di amal ci TikTok bi la mu daal di xamle moo di rek ki nga xam ne moo di Djiby Dièye mi dajale nañ ko xaalis bu takku bu bëree bëri boo xam ne rek war na caa mën a daal di faju waaye nag moom Kaliphone Sall la mu daal di xamle moo di kii di Djiby Dièye mi xaalis ba daf ko daal di jël luyee ko appartement di ci wut ay luxe di wax ne rek moom yooyu moo ko daal di neex moom Djiby Dièye loolee nag Kaliphone mi moo ko daal di xamle mu nekk nag mbir mu doy waar moo xam ne rek ginnaaw ab cagnotte bu yaatu boo xam ne rek ñenn ci Sénégal yi doon nañ ko defal moom Kaliphone di wax ne sax daal nay participer ca cagnotte boobee bu baax a baax waaye nag kon ma ngay wax ne moom daf ko daal di louer appartement moom Djiby Dièye ñu wax ci keneen ba tey itam desandi ci Kaliphone Sall yëkkati kàddu jëme rek ci diggante ki nga xam ne moo di Ousseynou ak maire bi la di voyante bi moom nag ginnaaw mariage boo xam daal nañ koy def ñoom ñaar ginnaaw bi nga xamee ni ki la di Ousseynou mi ngi doon liggéey ci moom voyante bi la ginnaaw loolee nag mu daal di koy takk Ousseynou ay atam toll ci 24 ans moom maire bi nag am ay at yu bari magee ko lu bari loolee nag naqari ñenn ci njabootuk Ousseynou wala sax ñenn ci ay waa këri Ousseynou ay waajuram mu mel ni bu leen ni woo moom du ko daal di jël benn yoon loolee tax nag ki nga xam ne moo di Kaliphone yëkkati kàddu jëme ca di wax ne rek ki nga xam ne moo di maire bi dafa daal di liggéey ki nga xam ne moo di Ousseynou ba mënatul lu dul jëm ci moom ba tax na rek jamono ji moom Ousseynou daal coow li daal nay bëri jëm ci moom rawatina ci semaine benn génn mu nekk nag mbir moo xam ne mu doy waar la jëm ca moom Kaliphone di wax ne rek daf ko daal di liggéey ba tax rek lu ma ko wax mu ne waaw ba tax rek mu daal di koy jël man ko takk mu nekk nag benn mbir boo xam ne bu daal di doy waar la jëmee ci diggante Assane ak ki nga xam ne moo di bile maire nga xam ne ab chauffeur daf ko daan dawalal waaye nag daf ko mujjee takk ñoom ñaar ñu daal di marié wu nag kii di Ousseynou nag ay mbokkam bu nu koy woo duñu ko jot loolee nekkoon nag xibaar boo xam ne yëkkati woon nañ ko jëmee ci moom ginnaaw nag ay live yoo xam ne kii di Kaliphone Sall daf koy daal di amal ci TikTok bi ci la daal di yëkkati yooyee kàddu jëmee ci ñoom ñaar ñi le mu di voyante bi nga xam ne rek jamono ji dafa daal di takk Assane bu toll ci 24 ans loolee naqari ay mbokkam lool